fi nak lañu ko meuna amé lu wër té wor gaay yu jog nañu ndey sa drapeau bu vert ba jog na mam cheikh drapeau bu vert ba jog na mam cheikh ñi ngi ni dunu romb tay mam cheikh auguste gar na ci liñ ba lat fatim ak lay farma der ñew nañ ci kanam ak wa nga deug alaja mar jawara jog ñew ndey fama der mo genn waye medina bu bara sen may daw ci arras bi nga xamanteni mo genn mo ndey fama der deuxième position lat fatim antan yaay mo fa ne gaay ci des ram mum ñe lañ def nitam ko la malamu jama job deug malu retourna le maire adam bay borom ciou den pen bay bu neex bi mam cheikh ndiaw jere def las palmas ki nga xamanteni actuellement mo genn ci kanam moy law law ñew na en deuxième position ki nga xamanteni mo fa nek moy ki nga xamanteni ni moy la reine de saba domou fred la lupet la waye troisième position mang fay sen ki nga xamanteni moy lat fatim quatrième position ki nga xamanteni mo fa nek moy ndey fama der auguste cinquième position ñi ki res nak ben rumb lañu def las palmas wa nga deug mam cheikh diaw ba legui law mo genn domou ci botain la deuxième position nga xamanteni mo fa ne mom moy la reine de saba fred la lupet troisième position lat fatim antandiay nga xamanteni moko jur moy siaman force domou ci botain ak domou fred la lupet ak domou siaman force ñoo ne ci kanam alhaji omar jawara las palmas ñi ngi japp mam cheikh ñi ngi japp ñoom ñep ñi ngi japp dawunu dawunu dañoo japp ñoom ñep dañoo japp ndax rangat nañu rangat nañu ci borlo couture bi rangat nañu ci borlo couture bi tourner ci 200 mètres bi ku leen bëgg gis da nga leen di yërnu kabar nañu jakarlo ak nit ñi tourner nañu bi rawante metti na ki nga xamne momi tamit mo ne ci kanam ki nga xamne mo ne ci kanam wax nañ ko moy law mi ngi japp waye tassé nañu ci nit ñi tassé nañu ci nit ñi tassaro nañu momi tamit tourner tourner professeur Sakhine Thiam bi wara jakarlo air 100 gi nak fofu luy leer fa lay leer la wa nga deug la jamar jawara waye ba legui law mo genn deuxième position lat fatim troisième position la reine de saba quatrième position ndey fama der mo fa ne cinquième position auguste waye ba legui law mo genn mo ndjay ga jaga moko war dawal nan lat fatim dawal nanu ndey fama der mu ñew fam daan ñewé dawal nanu auguste mam cheikh diaw wa jere def las palmas dawal nanu auguste mu ñew en cinquième position ba legui ki genn ci kanam moy law waye dawal nan ki nga xamanteni ni moy lat fatim ñew na lat fatim genn na ci kanam waye dawal nan ki nga xamanteni ni moy aminu umma dawal nanu auguste auguste ñew na troisième position dawal nanu ndey fama der genn na legui ndey fama der bu meysa bu ekiri rewini bu professeur Sakhine Thiam waye auguste ñew na troisième position deuxième position ki nga xamanteni mo fa nek moy lat fatim waye medina ñew na ki nga xamanteni ni mo genn ba legui moy ndey fama der auguste ñew na deuxième position waye dawal nañu li ngertani dawal nañu ki nga xamanteni ni moy ndey fama der jerejeuf jerejeuf ndey fama der ñew na ci kanam ndey fama der ñew na ci kanam ndey fama der ñew na ci kanam medina ñew na medina ñew na auguste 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 ñew na la ilaha illallah medina rawna medina rawna la ilaha illallah medina rawna la ilaha illallah medina rawna la ilaha illallah medina